ministre des Finances, di nuyu ministre des Mines, di nuyu ministre du Travail, travail avec relation avec les institutions. Mari Sagna nee na bu Sonko ñëwee dañ koy lekk duñ ko lekk dañ koy fiiriir dañ koy dogotee. léeg-léeg ku wàcc naan xobu xël gi tax xajul ci gémmiñu tef la wax fii ay jaxaluur ñoo fi nekk macha allah fii tef nekk fi jaxaluur a fi nekk président Macky Sall àndul ak tef àndul ak ragal àndul ak kuy yox-yoxi àndul ak kuy tooñ. Assemblée nationale yàlla ñu baaxee baax la ñu am ay député yoo xam ne ay fecckat simba lañu woon maa la wax loolu nag problème la bu rëy ci biir institution Sénégal mais mbir la boo xam ne bu ñu jëloon di fal ay député titulaire njuumte ñëw suppléants yi jàll te ñooñu xott lañu woon noonu la war a mën a demee. tuur bi nga bëgg a dee te kenn du ci mën dara nee naa la bul yem ci ay lacrymogène pour aar réew mi réew ku koy aar doo yem ci ay lacrymogène. bul yem ci ay lacrymogène comme li nga ko wax demal jëndi ay buum wutal ay buum ak i ceen ku dof doful dañ lay yeew ba nga ne modd sànni ci biir géej jën yi lekk la te fene dara bal du takk dara du xew. Macky Sall xool Sénégalais yépp takkal ma bandoo ñooñu dinaa ko waxi ñàkk fayda fii. Monsieur le président dinaa la voter sa budget xaaral ma ñëw wax la lu tax damay ragaju. dama ni ngeen dem tànn candidat kii ngeen fii ni nag Sénégalais yoom duñ ko woteel salafiste boo xam ni ren dem leen ci internet bi xool ma suta dem Touba ma suta dem Tiwaawan di nuyu kilifa diine gëmul diine ji gëmul tariixa kooku Sénégalais yi duñ ko fal c'est le vrai salafiste donc loolu teggi leen ko teg ko fële Amadou Ba bi ngeen di wax Macky Sall moo ko tànn Macky Sall du tànn cuuma. Mbaye ma ne ko mbaa xol yaa ngi féex salaamaaleykum monsieur le ministre maa ngi lay nuyu yow doo ministre kenn yow sama ministre nga ñi wax yëpp da ngeen a ñeme rek lan ngeen xam ci aar bëggi wax barke alxuraanul karim sama yëfa lii sama yëfa. Dès demain, je dis bien dès demain, à la première heure, avec mon groupe, je vais déposer une motion de censure pour faire tomber le gouvernement. Et je dis, j'ai discuté avec des collègues, parce que ce gouvernement dirigé par un incompétent ne peut plus continuer à être ici dans ce pays. am déet ci jamono bu ñu toll ci laa jël décision ne assemblée nationale bi tas naa ko bés ni ki tey. gars yi jaar naa leen bu baax a baax yéen a ngi am jàmmoo tey gis ngeen député nga xam ne ñoom lañ leen indiloon tey balaa ñuy continuer sama gars yi comme ni ma leen koy waxee abonné leen di like di partage vidéo bi gis naa ni ngeen koy defee nag mais yow ku cere dolli ñeex sama gars yi. Bassirou Diomaye Faye dafa yéex a daaneel assemblée nationale ndax gis ngeen député yi nga xam ne ñoo nekk ci vidéo bi ay waxi dof rek la ñuy wax te yépp ay député Macky Sall lañ ay député taxawu Sénégal ay député Khalifa Sall waaw yéen a leen gisandoo dégg ngeen Cheikh Abdou Bara Dolly Cheikh Abdou dafa mënul lire sax français quoi même boo mënul lire français waxal waxi nit quoi am na fa ay député yoo xam ne mënuñ lire français arabe lañ jàng mais. buñ taxawee ci assemblée nationale ñëpp a leen di naw ñëpp a leen di respecté ndax ñoom respecté nañ seen bopp ba pare Cheikh Abdou Bara Dolly nag dafa yem nit ñi ba pare noo def nag ñu yab ko quoi ndax moom moo def li fi nit dégg ngeen li nga xam ne loolu la nekkoon assemblée ruube rek ak waxi dof Coura Macky tamit c'est la même chose Coura Macky moom kooku moom dof la quoi li tax ñu yóbbu ko assemblée laa comprendre ba léegi quoi mais gars yi nee nañ saaga ruube yuuxu yàq waxu jàmbur yi loolu moo tax ñu fal ko ndax moom loolu lañ ko xamee woon quoi sama gars yi Farba Ngom nag defante moo ko yóbbu woon assemblée moom tamit nekkul koo xam ne day joxe loo xam ne dafa am solo tamit man daal député yi léegi jaax nañ ñu quoi député pour lan la gars yi député pour taxawu askan wi la mais ñoom seen bopp lañ fa nekkal ak seeni poste kese foofu député Pastef fii rek laa gis ñuy kaas loo xam ne dafa jar a kaas
su ma waxee loolu nag ñëpp danañ yaakaar ne ni ma far fee moo tax dama koy assumer nag dama far mais nekkul loolu kese moo tax may wax quoi ndax gis ngeen Guy Marius Sagna moom parloo yóbbu ko Assemblée nationale ñëpp lay kaasal day kaas ba kaasal ñoo xam ne sax ñun xamuñu ne dëkk yooyu noonu am nañ biir Sénégal day kaas ba kaas loo xam ne bu amoon sax moom du intérêt quoi du baax ci moom mais da koy kaas pour lan député bi nga xam ne doon na ko ak ñi nga xam ne voté nañ ko pour mu dem Assemblée nationale kooku moom laa gëm ne xeexalul boppam kese su ma doon noté meilleur député ci seen mandat de 2 ans bi ñu tas tey jii nii su ma doon noté Guy Marius Sagna laa jox meilleur député loolu moom dafa leer ak gars yu bëri tamit bu ñu doon voté Guy Marius Sagna lañ koy jox kan moo ko ñemee jox Farba Ngom wala Coura Macky kan moo ñemee def loolu noonu dégg ngeen Amy Yaay Gniby kooku moom dëkkam sax xam naa ko quoi Gniby xam naa ko bu baax a baax fa laa yaroo dëkkam kenn xamu ko fa kenn xamu ko fa defalu leen tus la leen defaralul ba pare day ñëw ci assemblée di rëy làmmiñ di dañ ko fi defoon dafa tuuti quoi xam ngeen ne dana woon dafa ëmb quoi am ay député yu mu jàppanteel foofu noonu buñ defaral ko bagage ba mu mujjee hôpital mais liñ ko defoon noonu moom man dama ko xaw a xeeb dañ ko waroon dóor ba mu xam ñu yóbbu ko ndax dañ nekk assemblée di jaay rëy làmmiñ di jaay am fit ana jigéen nag di jaay fit di jéem a xeex ak ay góor xam nga li la may chance mooy ni nga nekk assemblée di bandilu loolu moo la may chance quoi député yooyu daal lañ amoon quoi sama gars yi député yi ñoo nekkoon assemblée nationale di ruube maa ngi ñaan nag waa Pastef yi ci élection législative bii di ñëw nii nañ am majorité bu baax a baax biir assemblée ndax député boo xam ne day nekk assemblée di golo-gololu foofu ñu defaral ko affaire quoi man daal bëgg naa daal élection bii di ñëw daal APR daal 0 député loolu sax mënul nekk mais waxin la rek ñoom buñ am sax 1% bëgguma sax ñu am ko ak waa taxawu xaw ma nag nan la ñuy def ñoom ñaar ndax dañuy def coalition ndax nañ ku nekk day demal boppam mais ku nekk bu ñu demalee seen boobu sax buñ xamee ne buñ booloo ñoom am majorité ñoom dañuy booloo xam ngeen boor boobu moom ay naafeex lañ quoi ñoom noonu la ñuy joobee seen intérêt rek seen intérêt kese mais coalition Diomaye président xam naa ne dañuy defaat coalition dem wuti ay député mais gëm naa ne ñoom ñooy ëpp majorité biir assemblée nationale comme niñ ko def woon ci élection présidentielle bii nii passé nañ ko defewaat noonu rek dóor mu daanu dégg ngeen Cheikh Yérim Seck laa déglu démb muy wax waxi dof yoo xam ne non Cheikh Yérim moo soxor dëggantaan moo soxor nee na élection yi jaarul yoon quoi waaw Benno Bokk Yaakaar amuñu candidat bu baax ak yeneen lim na daal wax na ay waxam ba toog dafa neewal doole coalition Diomaye président ndax xam na ne fekkoon élection yoo xam ne ñëpp a bokk moom Pastef sax du am 30% loolu Cheikh Yérim Seck wax loolu nag mooy soxor dëggantaan mooy Cheikh Yérim Seck dafa iñaan dafa soxor gars yi daal liñ bañee Pastef laa xamul gars yi kenn ci ñoom bëggul Pastef ndax du seen intérêt ñoom sàcc yi daal wuñ sañoon Pastef du am tous yow yaa ngi xeex nit ki ay at di xeex ak moom muy ñëw ngay xeex ak moom muy gën a avancé nga koy xeex muy gën a avancé ba jël réew mi nga ne non nanguwuma ko ba léegi damay continuer di xeex yow looy xeexati jegam yaa nekkoon ci pouvoir bi di xeex koo xam ne moom ci opposition bi mënaloo ko dara ba mu ñëw ci pouvoir bi nga ne danga koy jéem a xeexaat est-ce que loolu nekkul di sonal sa bopp rek est-ce que kooku mën nga si moom dara ñii dama yaakaar ne yéen yi moom du soxor kese quoi yaakaar naa du soxor kese de dañ ci encaissé xaalis bu bari moo tax ñuy tayli seen bopp nii moo tax quoi mais yéen yi moom du soxor kese moom billaay wallaay affaire yi yéeme na trop mais rendez-vous le 17 novembre 2024 ñu organiser ay élections législatives yóbbu Pastef mu am majorité assemblée nationale ñu am pouvoir fépp waaw luñ bëgg a liggéey dañ koy liggéey luñ bëgg a votelu dañ koy votelu kuñ bëgg a topp dañ lay topp amul ay député ak APR yi nii ak ne fu ñu dem dañ leen di dóor sama gars yi bëgg naa leen bu baax a baax di leen wax ngeen di abonné di like vidéo bi di partager gis naa nag ni ngeen di jàppee ci job bi mais kontaan naa si trop sax bu xaw ma sax lu may wax quoi kontaan naa si daal waaw bëgg naa tamit ngeen yokku ko abonné yi gën a yéeg like yi di gën a yéeg partage yi di gën a yéeg waaw chaque jour ñu indi leen benn vidéo boo xam ne dinañ ko teg indi si suñuy jàngat affaire yooyu noonu
comme niñ ko tàmmal di defee sama gaay kon sama gaay bañ leen di jox dig ci meneen vidéo abonné leen di like jaajëf